ñoni man sax dama waro na wax né ñun jëgé na lé tax ñun ñëpp jëgé na lé dañu é li ñu tiré ci leçon bi ñu andé yow moy xam nañu dara ku muñ muñ ku muñ muñ sax gay té dé pas facile dé dé pas facile té bo na lool wala la mo ñuy may tang na li ñu xamé non lu ko bëggoon yalla def na li ñu bëggoon lepp yalla fa yalla ñu ko tej kon ñu ngi contant lool té lool liko waral moy yeen ñi bokk yi comme ni ma waxé ci soxna sék ay doomam nit yeen bokk yi japp ngeen dafa bu ngeen neewon sen rag yi kay do dem wala jigen ñew ne sen sunu ya yow kay do dem bu ñu defoon loolu mu top leen ci bon vidéo ci bi bi yexi kon ak yeen proche yi ñu ngi leen di gërëm ñu ngi leen di bal wax ñu leen di bal wax ndax amel ñu leen wax yeen ñi dëkkandoo yi ñu ngi leen contact ni ngeen nekk ni dëkk sori nañu way xam nañu té nit nak dëkk noy mbokk ci dëkk noy mbokk sa mbokk ay sa mbokk dédé sa dëkk noy moy sa mbokk ndax dafa na lu kum ci buntu bi bu angor la jogé ci yeen ñi leen dugg ci bi nekk dox yu wax bu dëkk kon nak yeen dëkk noy ni ngeen nekk ak mom ñun xam nañu ko contane nañu ñu ngi leen ci gërëm bu baax baax waaye monsieur le maire defe naa ni lu mel nii maa ngi jeexam nii la mën a mel nii la mën a mel mënu mel neneen pas possible ndax it yaay sa tuut ci raw ndecc di ko xam ci ko ko xam bu gàtt defe naa ni ci raw ndecc moo jur jogal mu di saaw jogal meñ na ngënd maa ngënd maa ngënd moomu meñ na toobu ngalam meñ ñu mooy ma wax ne mooy moo jur idda gay bàyyi mu saggee bii toog moo ri moo jur toog gay bàyyi mu sàkkal la mii toog yaay mu sàkkal la mii toog moo jur may mu nekkee di sa yaay yow mii toog lii mënul woon a bañ a am ce n'est pas possible mënul woon bañ a am lu waroon a am la tey ni nga xamee ne noonu la ko yàlla kii noonu la noonu la kii waaye nag bunu bett ndax loolu du tëb doom njëbbate mënul nekk ndax nit koo xam ne sa part ba dafa xam rek dog di nandal ndor gépp ci lu nu xam dafaa jógee di wut ay teen di mandal ndor ngor gépp gàncax bi naat lépp naat yow boo judee nekk doomam nga fàttal nit ñi fu ñu dëkk defe naa ne loolu fekki nga raam monsieur le maire ñu ngi lay gërëm boo continuer du sot ndax bu ma continuer dootu moom sax mën a wax damaa ñu laay ngi lay gërëm ñu ngi lay sant di lay xamal nag ne wax waykat bi am na lu mu wax nee na lu neex du doy waaye nun dañu wax ni lu baax du doy waxe ñu la ku ne yaay jël ñun dan na lu baax du doy ku ne yaay jël xam nga li ma wax xam naa li ma wax kon nag foofu laa jeex rek ngeen baal ma ci guddi bi yoon wax doom ci turu association ci yoon ndere yi waaye ma yoo ci turu bor ak numéro laa bokk bon nag defe naa ne daal loolu laa amoon ci lu may wax bii may terminé mooy fi ma tàmbalee woon rek mooy soxna ci ñu lay gërëm borom ngi lay sant borom ngi lay ñaan li nga xamee ne nanu nga tàmbalee ñoom yarafa si nekk ci buur ci demal insha allah nu neexee suñu borom rek lépp loo xam ne moom mii moom la man yow ci fànn bu nekk pour bu ñu ubbee wax ji mu am kàddu yu mu jotalee ci mbooloo mi waxtaan ak ñoom su mën a Moussa wàllu màggee tax su mën a Cheikh bi wàllu talibé yee tax su mën a Baye bi wàllu dem jotam Moussa ngoon moomu la tànn. maa ngi nuyu góor ñi di nuyu jigéen ñi di wax nag ci turu fëllu bi nga daal si kase mag ma si gis den suuf dafa am tur ñu ma joxoon ne naa ko indi ma bëgg di fay dañu wax ni amul seen fay mënu ñu leen a fay waaye nag ñu ngi leen tuddee gox yu bëri bu ëllëgee yéen waa ngox ñi xam ne loolu mooy seen tur ñun bokk yi loolu la leen jox ñu te gox yu bëri loolu nag man maa si mat seen ndax li sax maa si mat seen
man ma fekke demb yi fekke tay yalla may amati ko lu man nak xet man nak xet bu baakha baax ñu ñu ko ni jaxna ay gor pir leen ay julit pir leen ñu tawegen ñu neex andal ngeen mi ngi ñaan ci yalla rek yalla ni yalla fi ngeen ci amu seen fay nak ñu lepp waye nak yalla ne leen yalla fi ngeen ci fay na na santé ak yalla man ñu fi am fekk na fu ñu tok tok na waye kenn mësu dégg ma lan ta la ta bu wax ñi leen wax tay na ma neex na ci lu bax lañuy wax mo ñuy def kuy wax lu bax ci def na ci wax ci fekk ci fekk ba am na ko tambalé waye ima tan ku dem wax na waxal li ne mako wax man wax ko sante parce que ni limay wax ci ene yalla dama wax ni ci ko ni dama wax ni yene la ko fi ko ni yo mo le tu wax ni lan moy sheti yene ko fi ko ni yene ni ha andal yene ba yene jëf yalla ni yalla fi ni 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 mo Allah yusim ko ni nas amin dinga ngal ni yalla Allah yusim ko ni amin jërëjëf Moussa waaw ñëpp dinañ ci jël sax ndax bésu cant la rek Moussa ubbé na ngërëm ci walu famille bi lu rafet la ñu ko ciy gën Elhadji Mamadou Bey ngi ni dana fermé itam en double titre ci walu notable ak walu famille bi ci wax gannaaw bu ñu déglu ci yu bari avant que maire bi conclure donc lolu rafet na ci famille Cheikh wax bi ngërëm gi ci bunt bi ak ci mujj yépp loolu lu rafet ak ñu ngi ci gërëm di leen tax léegi dañuy jox kaddu gi Jaraaf Ablaye Diop Sam ci turu Jaraaf ci turu notabilité yi yépp mu sànni si ñaari kaddu ngeen bal ñox ñaar ñi fi jëk wax dam dañu di suñu porte parole yo xamné ñu nakaré outu lañu nakaré outu lañu té ngeer bi ñu wolono délo nit ñi tamit ci walu famille bi suñu mag Moussa wax dam ba fu nekk ba mi wax dañu jafé trop mais du téré muy xamal nit ñi né ci walu tour association bi ñu def muy les activitaires man may premier vice président pas que président non fi na fofu limay wax nak modi momdou diaw mi ñu ñu ko gëreum man ko le ku ne man nga ko rek da nga wax lu ne ndax xalé yi di ñom mam babakar ngay mi doon wax legi ak ay morom ñom min seen classe gogu yeen presque mo leen toxi mo leen jangal adine muy goor ñi di jigen ñi dafa naane amna fi jigen ñu ko man seen waxuma nak sax ñun ñi xamna ni ak ignorant yu dof lañu woon yo xamni fu ñu mësal ne dof ñu ne Abdoulaye Diop dem fay ñu mësal ne dof rek ñu ne Abdoulaye Diop dem fay ba tax na bu ñu toge ba tay jakarlo ak mbolo di wax mu koy sante yalla ko sante ndax ku mel ni man à tout moment momay corriger momay o di ma yedd di ma digal di ma defal lu nek ba tax na mom yemalé mako dara may gërëm nak ay xaritam yi di ñoom Ousmane Fay ak ñoom Vilane ak ñoom Fall Sangoni Fall ndax lu tax na di leen gërëm depuis ba mu mité fu ñu mësa gëssu gis leen fu ñu gëssu rek gis leen leen gëssu rek gis leen leen dama ne fu ñu gëssu gis leen leen ba mu mété ba metti ku ci démé ni Alhadji Bacc mi Babacar moom itam ñu koy amal ngërëm ndax lu tax légui la yëg ci suba ne da ñuy ñëw fi rek mu daal di dem kërëm solo rapidement ñëw teew ku mel noonu moom itamit xam nañ ne mi ku takku la si jaw jaw doy na ko sëg te ma dee xamal ne jaw mii wax dëgg yàlla dama ne ñii ñuy jëkk a wax dañu naxaree remplace pour ci wax ci seen gannaaw waaye dama ne gis nañu ñi fi ne ñëpp ndax ku seppanu fi moo taxoon ñu ci départ ba sabaraka ji ne du politique li ñuy wax du politique li ngërëmam waa ngor la ndax su mayee ba ma ne presque couche parti yëpp a ngi fi parti yëpp a ngi fi waaye nag waxee lu waxi parti kenn wax waxi ngërëmam ki nu nekkal te wax dëgg yàlla su nu xool seen ci moom guy fa nu départ ba tey
nous déparer depuis comme on était école d'organiser aïe nous n'étions du gagnant du coup organiser tu de qui du coup organiser tu école du coup organiser pour nous l'année sur les moments éducateur ou mort là de la loi qui sous nous lève là pour nous boulot c'est beau fille. Je suis allé à la maison de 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 ko fi yalla tek rek ko fa wara defal mais ko ko na la yak yalla do la fi tek mu ko na la yak yalla do la fi tege lol lay deugal ci li jib doon wax legi ci ne gorge ko wax gem na le gorge ko wax ndax wax na ko ñu diko tek ci onde bi senegal gep diko deug mo ko do bu doon neub ci lol wala gi du lu mu genn ci xolam duko wax ba motax dama ne gem na nu li jib wax ne gorge ko yobante lima ci doli rek nak modi mbokki mudi jabar ji comme niñ ko waxe mudi domi muy jarbar yi di am di jamay di ñepp dama ne adanu leen ngeureum way am leen ko mu tibbi ngeureum ba mom wax deug yalla alhamdulillah rabbil alamin kwa ka nak wax di ñepp da ci bëgg laal ma gattal yi dal ngeen bal ba até daf ma jam waye man kuma jam do nan daf ma wax ni ndax ñom dekk ndo yi bokku ñu ci wax bi waye olofi di faral wax ni diou baxna dañuy wax ni ndax bokay ñoko wax ba dekk ndo yi te yeen ni ngeen joxoso ak ñun da ngeen nek leg suñu bok ma jaxle won pour xam ban la ci tan bok ki ay dekk ndo yi waye bok ci mo gëna yeen ay bok ngeen ci ñun ay bok ngeen ngon duma leen placer ci contexte dekk ndo yi dede dama leen di duggal ci biir bok yi ndax du ci bok yi xam nañu ko luñu ci jëf jëñ ci jëf nañ ko luñ ci taxaw nañ ci ngon jigen ni ngeen bal ni ma jël ci ñom baye faté ak mère delu sé jigen ni ñi wat ci ñom marom yi ñi waxtaan donc digënté baye faté ak monsieur le maire waye dal ya ko mar baye faté non ni def baye faté wi lan di dëkk ndo di bokk yépp mu def ñaari kaddu ngeen bal ñu wax salam alaykum yeen ñu jox jaw nak dot ma gërëm ci gërëm na ko gërëm gërëm na sama kër gërëm na ngoot man il faut ma tout politique ndax sénégal dafa mel rek politique mo jité lépp c'est quoi ni suñu tan ni day ñëw ci dëkk ba sét ki gën baax ba la képp jàng xam na ko kon jaw kenn ko bayi gën jaw nak dafa dugg ci politique ta mu jikko politicien ndax sénégal pour nga politique il faut nga am mën ta paré il faut nga mën siboru il faut nga mën njublam ñu jaw mënu ci benn yoy moko dalé ko don ba mu bayyi politique dégouté dem tok ci ñi ko délo ci tay bokku man mi dëkk fi mariko momadou jaw mën lo tok ngor nga dëkk fa kenn gënu la ko ci juddu kenn ëppulé fa jàng kenn gënu la ko ci jikko nga sétan leen ñu jox ko ku leen neex mu def ci lu ko neex loolu mënul nekk mu ni ma man tax ma bàyyi politique bi moo di damay fi kërëm bee Mamadou Diop dafa teg nit koo xam ni mooy nitam saa yu ñu indee ay affaire yooyu ñuy wax renouvellement yi ñu fexe ba moom kooku gagné te amul nit yu bare man maa ëppali pour waaye moom lañu jox ndam loolu moo tax ma bàyyi yàlla def Babacar Ba nekk contrôleur politique bi ma ni koy léegi comme Babacar mooy contrôleur man danaa fexe ba nit jàpp yoon mu jox les tendances ma gis Babacar ni que damay lay wax affaire mu jox waxuma nga dimbali ko waxuma nga sàccal dama ni nga fexe ba seen affaire politique yooyu ñu def ca ngoor mu jaar ci yoon su fekkee nit ñi moom lañu àndal ku gañ su fekkee àndul ak ñoom keneen lañu àndal koo gañ bun mi inchallah daañ def loolu
waye limay jëk def moy bo jog waxtan ak mom ndax xamna jox bo wax ci biiram ni ko yow yaangi am ku melni dama mu jox ca ngo yow am ngay dakh lo nga jang ci ci dekk way lekk way di ci dugg wa rafa ci jox pour ka do ko jël tek ci sewe mu nekk la ci dekk ba nga am jam ak mu ñu ko tawdi koku da may dir pass do ko baye ko projet bi mu nekkoy tam pour ngor ma mu metti waxtan dama nak ay tuba ñew bi sa terrain bu ya ñu ko ko li ñu ci day def na wa ngor ko mo ñe la la mer nak sama xey mu bok waxtan te jox mu ko ko dekk bekk mom waye teeli paré gul pour ñu jox ñuko ndax depuis 62 ba légui ñi ngi topato lool te mo mudu japp man nak ma nga ci nek di xex pour nguur gi yëkkati ko adopté ko ngoor ñu xam ni waa dëkk bee ko moom su ko defee ñu seet ndax daañ ko mën morcelé tabax fi ay village yu rafet ndax jaaduwul ku ne xam ne alma deek yëpp ci ngoor la bokkoon bu jëkk suñuy ay maama ko moomoon nguur gi nangu nañ ko jox ko ay borom barke ñu dëkkee ko bàyyi ñun ñu dëkk si village bi ci ay barage ak yooyu loolu moom a naqari ba may xeex pour yor ci suuf si xalaat boobu jaw moo ko am eh mu toppato suuf si ba ñu habité ko commune ñu dajaloo man ak ñu am ak tubaab yi ca ca maire yi ba conseil municipal parce que yow nee lépp dafa jaaral ci yoon booy conseil municipal bi ñu ne lii laa bëgg pour ngoor lu ngeen ci xam ñëpp wote ni d'accord nañ ci loolu eh affaire politique moo tax projet boobu agul am na ñu nga xam ni nee nañu lii su ko fi jaw defee kenn mësu ko def ci Sénégal kon dana yëg suñu bopp ba faw dana fi nekk maire doon fi jógee ci ñu ngi ci ay xale da da yëg yëg da xale ñu song nga jaw pour dal ci kawam ñu ñu koy xas ak ñu koy waaye xas bi xas bu gàtt la woon li ma lire ci journal bi de waxu ñu sàcc la waxu ñu dañuy papa daf doon bay man de sooy maam yi lañu bay ci mbay laa judd suma ay mbokk yëpp ci lañ judd ñun yëpp kay te saalu kon nag kooku du xas bi ñu xasee nit ñi tey moo di uti nañ la jàpp nañ la wéy waaye jaw kenn ko xas ci loolu def ko dara lu ñaaw lii mu def nag morcelé ay parcelle distribué ko famille yi mosul am benn ci Sénégal ba Sénégal ne ba tey fexe bañ joxloo suuf nga distribué ko ay nit ñu ne kay lañ jël gratuitement amul fenn seen parcelle la di ngeen ci mën def leen yeneen ko moom li ngeen ko mën a fayee nag lenn la moo di délégation spéciale yi dana jeex en main ngeen dajaloo ne ñun jaw dañu bëgg mu dellu si comme maire nit soo àndee moom dafa am nga muy jëriñ kii jëriñu ngoor rek la bëgg bëggul leneen su baa ngoon ma nga ngoor ba mu ne ko yow jàng takk foofu ñaare toog foofu bu la bëgg bu la fàtt dégg bu la fàtt dégg na nga rek xalaatam yëpp mooy di defar ngoor di ko naqari rek moo di ñuy dëkk ci ay taax bi rafet te suuf si yéen a ko moo mot ñu bëgg ne wàcc seen village ba rek ngeen toog foofu yéen muy nañ def benn ville tampon ñun ñu jógee foofu dëkk ci ville yi comme ñëpp ndax suuf si ñoo ko moom loolu rek moo koy indi problème yi yëpp. loolu rek mooy problème am jàppale leen ko délégation spéciale mais lay jeex nee naa ko bu mu dem fenn nga toog su toogee parti bu mu bokk yal wane que ni ko ndaw la ñu bëgg ñu investir ko ngel si ko maire loolu daal laa leen di ñaan ma. kon nag suma jigéen bii moom xamutumul ma koy wax keroog xale yi ku ci muddi sëy yi dama ni ko soo demee bëgg sa sëy neex seetali si ay defee loolu rek laa ko wax su sëyee naka yaayam rek fu mu nekk dana fa am jàmm.
Vous comprendrez, ni vous comprendrez, ni vous comprendrez.
dañ ñëw jappalé leen. Li ma bëggoon wax nag bari na, waaye mënuma ko wax yëpp. Maa ngi lay gërëm monsieur le maire, ndax ni nga àndee ak Diaw dafa rafet. En tout cas bilan bi mu def ak passation bi mu def, ñun ñi ay maire lañ, waaye defuñu ko de. Te kenn man kenn gënal ma sama bopp, waaye nag xam naa li mu def ak bilan bi mu am. Ku amoon man ne ko juróom juróom war na ma nga def si daanaka boobu sañu jàppale monsieur le maire loolu laa mën di ko parce que moom day fekkee nga ne Diaw mu door dooral ak Diaw muy fekk dooral ak Diaw moom matul sedd. Waaye dégg ngeen jàpp ni wax dëgg yàlla sango di ñëpp xam nañ ko ci ngoon démbam ak yow. Waaye li ñu ko nawee mooy franchise am comme wilaan comme ci lépp lu mu wax dëgg la, ndax du fen du wure du wax kenn ci kanam, lépp lu muy wax daf koy wax ci kanam. Monsieur Fall nga sant. Ngi sant yàlla, ngi sant yàlla bu baax a baax alhamdulilah. Tey laa xam ne ndekete man juumu woon ñu du ma koy choisir fii ci salle ay bokkam toog. Ma toog métti lool gis boo xam ne bakkan dafa rox dama laa ko ni fii foo nekk fa la nekk su boo dewee du ma ko nekk bu maa ndee yow ba nga dee foofu lañ may jëlee suma dee loolu laa seede fii ci bokkam moom laa seede keroog di ngor wakam yoof yaraa coordination bi yëpp taxaw ci bunte maire yi mu toog nii mu jóg toog di ma dimbalee. Tendance bi am na, tendance bi amul, ngeen baal maa xale. Tendance bi am na, tendance bi amul, ñu consulter responsable culture yi ku nekk wax a wax a wax ba ñu indi ci notable yi ñu wax bàyyi bàyyi ni ko waxal mu doon nelaw nelaw lu mel ni ku kii di sikki nii du ma wax te kii waxul. Ñu ne que ñëpp wax na mu leen di sàngoo ne wax parce que jigéen na moom du ñoom jigéen na Diaw kon nag bu ñuy werante am na lu mosul am na wax. Keroog laa tiim yoof man leen man day bokk wax Diaw mi dara géer la bokk wax Mamadou Diaw mi dara géer la. Waaye nag man maa ngi juddoo chrétien de la chrétien yaa si laa dëkk dere ji man dere noble la du ma fen. Yoof gépp ngi toog coordination bi yëpp ngi toog man leen li fi ñuy wax ñëpp dañuy fen du dëgg tendance am na Diaw a ngi nii nag Diaw a ngi nii yéen a leen jur ndax ku ci takku ñaari maam daje ñaari maam bu ko Diaw waxee rek crossé ci Mamadou Diaw, Mamadou Diaw bu waxee ñaari maam crossé ci yow benn la. Yéen a leen jur nag wax leen ci li ñuy wax nii wax leen ci tendance am na Diaw mi jubbatul ak Diaw su ngeen ci waxee ba mu saju alhamdulilah su ngeen ci waxoon nag ba mu faju nag ma day dinaa am coono parce que lu bu méttee ba métti Diaw mi laay àndal ànd bi may ànd ak moom nag seetuma ci majorité xooluma ci minorité waaw kattan nekk daal sama ba ma doon loolu ma waxoon nag ba tey jii ma taxaw nii ki ma taxawal léegi yii nii yéen loolu moo nekk ci man kon ba ma koy choisir wax dëgg yàlla booba métti na mais ndekete man jiwuma di ma choisir jar naa choisir wax dëgg yàlla parce que lii lu jafeñ la milaan li mu wax muy dëgg Diaw lu ko tere nekk ministre lu ko tere nekk mais Diaw du fen du nafeq du doxaan loolu nag ñu fi nekk ñooñu il faut loolu la ñooñu il faut nga ànd ak jigéen ñu gis doxaan ñu di la jàppale di la tàjj il faut nga ànd ak nafeq yi ñu di la fenal il faut yow ci sa bopp bu nit ñëwee wax la loo amanul nga fen ko Diaw ñett yëpp di ci du ko def. réunion nañu coordination benn jigéen ni moo saw kii doo si wax man nga seen loxo mën ma du bëri ñëw ni foñ ne rek du ree sax barke yàlla mi de noonu de telle sorte que yow alhamdulilah rabil alamin bi di amee suuf soosu suuf soosu kii ba kanam naroon na si des de man xam naa si dara parce que moom lu mu nekk dinaa ko xam mais suuf soosu ci saa yi rek baat yi kii ba kanam naroon na si des nit oo na ma ñëw ba sama kër guddi mu ne man dewal neel Diaw na def saraf parce que bii gént naa yëg ko woo xam ne da ko yenu bee daareel ko ci hôtel lu bor boobu bañ demee sax 3 jours la oto bi nag tàkk bu ñëw bu li amul woon lëdaa kon kii xam ngeen ni kon vraiment ba kanam te mu ngi ci woon waaye lépp da ko tëdd tëdd rek bi ñu defee bi ñu barke déme bi ñu maire yi bi ñu leen defee seen yoon dama daw guddi ñëw fii ne ko Diaw ah nee nañu ak seen affaire mandat yi jeex na de ba defuloo dara ah parce que foog ñu auditer leen de mu ne ma Fall da sa xel daal mu ne ma man auditer naa sama bopp bu yàgg pour ñetti affaire
ñen bal ma xade mu ne ma auditer na sama bopp ndax sama non yi ma am ci ngor auditer na sama bopp ndax sama conseil municipal bi am confiance ci man auditer na sama bopp ndax jog kon man fi may wax ak yow ni tay buñu non tay la sama defar na ko ba pare bu soba yalla dina dem jeli l'activer dina dem jeli samay bagage yi ma fa am yépp yu personnel indi ko fi bis bu ñu né tay la rek tay la bo démé nga tëdd né law man ko alhamdullilah parce que nak sa xarit bu amé gatch nga am ko ki dooto suma xarit parce que dañ may nakaral ndax mom dima bégué ndax mom li ki wax Ousmane fimi wax wala dëgg Alhaji Samba amna lu mu tek ci yof moy vice président président conseil équipe bu ñu ko Freyo dafa dañ taxaw grand place mun ma ñuy wax di néré ku nekk di wax di wax mun ni fal mané am mun ma yalla na mairie yi tass bu mairie yi tassé yalla nañu dajal ngoro ka yof jaw yor mom rek ak ka amé sens ñu leguy bu ñu amé sens bo bakam yof dara tass di def ko ben maire mu ngi jaw yor kon nak alors ñu ngi leen di sante bu baax di sante jigen ñi seen taxaway ci jaw ñun gis nañu parce que beut li kay fatte du ko gis waye ni ngeen ko jappé gis nañu ko ñu ngi leen di sante bu baax yow mi ko jité xamé ñaan ñobo ñu ngi lay sante bu baax yaak ñi nga andal jip mi nak ma kay sante sama bop mo jip mi ma kay sante sama bop parce que lu ne dina am bis lu nek dina am bis jip yow ni nga teye jaw won deug yalla desul dara waaw bu metti ba metti jaw ne ko fa yayi taxaw waaw bu wax deug jote wala tay yi xex jot wala ni jot do nga ngay ñew taxaw taxaw ci kanam ku wax jaw ku ko joxoñ nga joxoñ ko ba ci bi fam lolu nga ba ci sa biir famille lolu nga am li nga am yépp defal nga ko ñu lay remercier man day tay ji bu ma doon yalla jamé moy nek président de la république na nek lolu man naam de lolu man naam de ndax ni ngeen ko xamé ni de non la ko parti bi xamé de non la ko administration bi xamé ñak na fiqé ma ba yobok ci groupe bi moko téyé fi mu tok yalla yalla doon ci tok yaakar ji nit ñi am ci yow yalla nako yalla nako yalla yaakar sante nañ bu baax ndax tay ma né bo amo bo defat échec tay dina am gatch lélé suuf ci limay metti metti lélé ma daw guddi ñew ni ko jaw fo tollu wax ma delu waaw barke dem ba ci yagol de la ñew man ko jaw do nga bayyi pour ci fo ni rek parce que son nga wax deug yalla te ñi ngay def li ngay def ni ñi suñu ko da nga mëna nga bayyi pour ci delu préparer sa bop noppaliku parce que yow li ngay liggey du sa intérêt du yow mais intérêt nit ñi rek la te sonal nañ la bayyi politique wante nit ki boko ne bayil na ko dem so am ni da ne ko fer da fa metti yalla na leen japp man nak comme ni koy wax ma cede ci yow mais dal li woor moy ay fan jaay mi dal bon ñepp bu bayé won jaw ba fan jaay tax ni la wax rek duma dem ñu lay gëreum nak yow parce que vraiment fan jaay alors amul ni jaw ñak mi la ñak mi hein waaw mais yow amul goudi amul beccëk yow it yaang kay jappalé fi jabar wara fété jëkër yépp fété nga ko parce que jabot gi bu fekkante ni ku fi ñëw alors nga wax ko wala nga def ko wala nga leexu ko kon ñu tok wala jigen ñi jigen mënu ñu muñulul da seen borom dara bo melal né né ñu tok la sétan ci jëkër waye goor na torop ngeen bal nax ko kontan bu mu ko di ko do yi bal ci morom yi di ngeen ñëw ci kanam fekke do fam famille bi jëm jigen ni sa ñoom mom wax bi waye asan dafa ki bacc dara ji bacc dafa wax ni ñu may ko mu sann ci ñaari e ma ngi kaddu après dañuy ñew legi ci jigen ni ngeen bal ñu wax assalamu alaykum wa rahmatullahi wa nit nak fa mu demee ba daan doole bay wa ko fay ñu ne duñu ko fay
gedde naka fa ñet ñenti at ci gouvernement sama xal yo kérok ñi waxtaan rek sama xel dem ci réma nak way man dal amon na benn bo bo xamné danaka gedde nak moy xal bu bari tabarakallah gedde nako ñenti at fu mo dem ñu neuma dal ci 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 wax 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 kérok buñu waxtaané ba yegg ci mu neuma fekké sax dafa ñew ci sama atelier les amis wax ni kay gis ni nitu ñepp la dé waaw nitu ñepp la té yalla tax may wax mu ne mën nañ dem ma tuk ci otam ñu and bu ñu déwé défané togal fi bédé ma tok mu dugg ko génn dugg gën na mëna say kay dem na dem na trésor top ko bu soobé yalla ñu ko dégg ci jot amul ñaari wër ma jot xaaliss bu té gën na ko ñenté at mu nit la ko xamé nak du li ñu tok fé tax diko da fay nit ko xamné deugale té yalla da ko may jang bu ma sék ndax fi mu nek fonkel biñ fu fonk amna ñi ma fa xam diko liggéey ñom way liñ wax ci jaw ñu bari xamako ci dëkk lepp lu ma doon dëgg lay def témoy ñaan ki na ku bax la ya bax na kenn mënuko wéssu way jaw ni ku bax ñi sama morom la nak ño jang no alcorane no defando lepp wa fepp fu nit di jaar jaar na fa ak man waye nak yalla ko yalla jappé yalla ko yalla jappé politique nak taxul ñu jox waye nak fakk ñu wax li nga xamné moy qualité ngeen bar ñu wax wa dédé gis nañu ñëpp dañu kay organiser ci yoon ndax diiné mom bi muy tété Mohamed Ali Salatou Wassalam dafa mom saab Ababakar Omar ak Ali ñëpp ngi fo waye suma tuddé Amine Jambar ku né xel yépp day dem ci kenn ci kamu ci ci kamu ci waye Aladji Modou bay wax na ben laa dañu ñëmé mako wax dañ nak ñu jox papa Demba Faye parole bi deug deug taxaway Amine Jambar jëlo tax wallahi képp ko xamné ki nitu jaw nga wala gi doxandem jaw nga wala gi fo dox ba ñew ci Fane Diagne mu ouf la comme ni ma oufa jaw kër gi mom kër ñepp la won suma ko ñu won ak agu kër ñepp la won Fane Diagne yalla na la yalla fay amin asan jabo yalla na la yalla japp deewno bëss bi jomb ko bëss bi tay bi jomb ko parce que moko liggéey waa doy ci man sari jerejeuf bay tabarakallah taxaway mbay bint daf mo wax ni mom yalla moko sedd jigen ni fuy ne mu jappal len mu wax ma ne na daw tak len bima wax na daw jigen ni ci jigen ni delu ci ñom hmm babakar ma ngi ñew ñep dañu dem soob yalla jigen ni jël len kenn dalé gelen ken rapidement bu mu ci mu sédd assalamu alaykum merci wone ni voilà assalamu alaykum jerejeuf mamou mi mu ngi jël cadeau gi wayé lu né amna tag jappalé bu né amna wayé ñi dé c'est des amazon parce que giñ xer bu né or c'était pas évident ngor ku ci jappalé ni cër ko taxaw ci baba and nga ful ak fayda ak jappalé wax dëgg yàlla ay jigéen ngeen seen diggante ak jaw du timis du bidi bëccëg la ngeen wax loolu merci umi jërëjëf asalaamante ne pour wax si mbooloo du dara si man ndax man ka nekk xam naa kërëma maam sa ngox ndax jaw mii a bàyyi Samba Sow bee mii Momadou Bey nii ñoo dunbee ngaa bokk man ndax jaw kenn ëmpale na si ngox moo ma bàyyee doom ja nekk nag daa war a dégg sa waxi kilifa waaye ñun xullu ñu ñu waxi kilifa kii mbeng la santa kii mbeng la santa kële mbeng la santa kële mbeng la santa
Thank you.
bima denku rek lool la jeureujeuf yi nak manuma ci sax ji manuma ko jexal waye dama ne amna tout lu mu ragal la xone yi nga xamne ngeen bal ma pour mu baña d'abord donc Babacar dessna mbay binti ak ibu ci walu marom dañuy jël ñaari jigen babu neeku dama waxal babu de wa di ngi waxal babu ñu jël ñaari jigen du neeku buy jëlé ñaari jigen comme dama am habitude diko wax fokh mo wax ka tay dama ne da tuma sam mi ma am sama gele magana kejo yalla ay sama ja am sam mal madu du imam sagi may ndaw ak sagi may mak degg na sama am sagi may mak moy ndey ma jigen diop waye ma jigen diop mo dem on keur ma am man ndawi dara mbenga mu am fi tares mbenga jema mbenga ak ma daur mbenga tares yaay roxe ay tayal ay tayay me mu nagay du imam ci law ndeccu samba borom ngor ilaw ndeccu samba mo joga mo jur jogal ma mag mi jogal bayu ngënda samba ngënda bayu dun samba du may bayu tobi nga la samba tobi nga la ndey mori gay mori bayu may muna yaay du sama mer du imam bagu ma xoy sek ak fatu ma xoy sek ño bok ndey ak bay waye ma fatu ma xoy sek moy ndey naru jaay di ndey samba jigen jaay di ndey abdurrahman jaay waye ma naru jaay ñay ndey kunu gay kunu tay bayu mori gay sama mer bi dundal ba mu yagg tangu naam na jari sama mer bi lu la gaaji bañ mun la ak fayda man tabli gay la la gaaji mané fam la lolu nek ngal nek mom gëna ko tege ma gëram la ko fañ jall ka jox dagga gog dafa am lu mu waral ci man na ni ñi ñi jëlé parole rek man dama kay jël parole wax liñu wax ndax fi nga jaar ñu nga jaar man jaar gax tamay morom waye ka nek dañ ne ngone moy gëwal ak jaw man nangu ko lol motax nak fuma taxaw rek bama la wax dara i gëreum jaw di way ka ba far dokkat wax la may wax yow yalla na yalla defal yow man sama jami bop man ma lay ñaanal yalla ak kep ko xamantena soppana yalla na yalla may guddu fan nga andax wer nek sa bir njabot nek sa bir mbok ñu yow yow de sel lañ ngor dara da nga na da nga ami non wallahi amulay non wa ngor ga la bay fa don politique tay inna mamadou diaw rek lañu soxla wala mamadou diaw babu keur gay lañu soxla sangor mané ko mat babu gay do am dara waye nak bañ na politique abdou diufo ablay wat da ko ko mom lenen ko waye ba de dekk bi rek la soxla dekk bi melna nem nga ci yow say wax jaw da xam no fi da xam wax waye yow ngor wallahi bañ doon ci tay lol ko la doon ba fan wer du egg yow lol xam nga motax manela ba doon xecio ka melni babu keur gay ma jëkkal sangor da mané koku du am dara kam won ta don nak bu am dara ngon nak santal yalla da nga dela tawfik ñun ñi la top rek day xam nañ la ñun ñi la top rek xam nañ la momadou diaw da ma ne tay la ullu nak ñu ngi lay gëreum dina tax di la ñaanal yalla sa taxaway bi ullu na neene ba ta ma ngi ci yow ullu na ay dara neene ba ta ma ngi ci yow mu tek la ko ñek ullu na day alhamdullahi rabbil alamin ullu nga day lam bi neene lepp lañu xel ba day jangay jot at mu jot ñom ñoy jaay taxaw jox leen watax muy dox seen course bu mu jéxa deug la mom momadou diaw nga bolé enveloppe jox leen ka lepp watawé gi xal na lepp won nak ñom ñu ne ñu di la gëreum di la sante di la ñaanal yalla dama ne wa kri fañ jaay ya dour samba hira kam ñu ngi la gëreum ni di la ñaanal yalla ya dour ma ko wax né na fañ jaay défé la ñu dara ta fañ jaay mi ba ma né dara rek yalla momadou diaw tax mané momadou diaw fañ jaay ba ma né dara ba di ko def ci néga bayam ah negam ndayam rek yow la ya do sam mané né déssel la ñu dara akhiraka dañ na ñu ngi la ñaanal fa tollu rek delu wax amé ak wagé nak néna ya ak jappalé ci jëkëram ya ak jappalé ci jëkëm oor mo mu oor yalla xéna tal ya nga ci ordonnance ya nga ci hôpital ya nga ci def dama non ka baye fanja parce que ñun bi ñuy wëy wala bi ñuy gën école mom dafa continuer té ni mu continuer ñun gis na ba ñëpp ba mu démé ba am bac ba dem université bay génné dem France musul takkol musul soupi benn jikk ci lu ndax mu meloon ci mbuni moom la mel ci mu ba nuy ba ni ko yàlla joxe bi mu dékkee première dëkk ci fii si ngor terewul mu wax nu musul suppa ko benn fa mu nu gisee mu wax day sumi ma leen bugg a sànni ko fa jaxa soxna te lépp lu ñuy def
si nous, vous devez le double dans les deux secondes. Le jurum n'y est ni de masque, il faut que nous le voyons. Kennedy, vous devez le jurum n'y est ni de la télé. Là, le jurum n'y est pas. Mais qui m'a eu quoi? Pour que nous sommes. Ni muy xolé di kërëm non non ko du koy ñaar yalla nek yalla bu amu ci te do ka ñaaral ki nek di ñaaral ci jaw mi sunu morom ni ci ngeen ci ni muy sonné bu ne bu ñu jaw def na nangam ak ni muy wëré ci dëkk lutax amna lutax ci fess ma le su ngeen gisé bu ñu jaw nangam muy wër dëkk bi di def lu ne nga na lu comme ñu mel waye té ko daf ñu japp comme ak morom de amna ñoo xamni ñi nek nañu mom ba yalla dekk leen dara ñu bayyi ko seeni morom dekk ci la ngir kara waye ki ab garatam seedu ko si morom ab garatam seedu ko si morom nu ko si ñaanal yalla nak di ñaanal wonu ko soxara wonu ko nu ko ñaanal yalla mu gëna bir nu ko ñaanal yalla si morom li mu bëgg ci aduna yalla ko yalla defal di ñaanal wonu ko le so tu soxalou nuko tim te famu taxaw nu taxafu te famu ñi fo xamne fi degg nu lo xamne neex bu baabu nu taxaw fa nu taxaw ka wax dina gëd wax yom fa nu taxaw kep ka wax dina gis ak suñu bop nu ko ñaara yalla nak yalla ko yalla te tay won bu dox ak wër ak wër ndigi ñaan ak morom dina dal morom yalla nako yalla guddul fa nak nek wër ay wër la li muy xëc ci suñu yalla nako yalla ay bo gisee ñi ñi bañ yépp moy li muy defal ba amul ben cadre ci bo amul ben beñ la té ñun nak ben beñ bi am nañ ko sotti mu wéx do rek la amul lu wéx jërëjëf wa ñu jéxal walu gori kaké attends nañu déglo rek buñu déglo dañu déggo jéji ñu jéxal walu goor ñi jox jigéen ñi ñu tejj ci walu goor ñi seen Babacar yaa ngi kaddu dañu bëgg li ci dé goor ñi rapidement lu né itam dañ koy utal dayo bu xajoon depuis sama té ñeppay jël wa pour ñu bañu perdre temps Babacar jël buñu jéxal goor dem ci jigéen ñi jox fami bi kat dama wala dama kay teug rek assalamu alaykum nabi sante yalla julli ci yoonu tebi ñu waxat alhamdi lahir bilal yekati won nañ ko fi yekati wal ko yalla nañ ko fi yekati ay dewini dewe fi ma jëm nak bokku mag yeen ni ma jëm moy lan yeen jigen ñu man ko ma ngi ci yeena lo defal goor ñi defal jigen ñi ñaar kéro bañu ne wiw ñew mer ku goor takko jigen takko na fi ñaari wa ci tu len la xatu len sa kanam rek am nga nak luma daan deg mom ngeen daan yekki te moy suñu drapeau te mom la jaw indi mom lañu jappo jaw lool moy lan neer neer moy lan moy suñu responsable moral politique momu di jaw ci idil mu lu le def
Kon nak,
Je suis venu à la maison. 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 Je suis
wax jamu ci wax wax ci rafet ba ci engagement bobu duma len di ay bokk principe lay indi ci liggeyel dekk tam biñu fi dajale itam nekk ci ben siège bobu l'intérêt général mon professeur vraiment nga bal ñax ñu la jox kaddu jërëjëf mes félicitations. Ngeen djegal ma xamna na sama téwaay fi dina am ñu bari ñu waxal jaaxal. Mais li ma ni fi tay di ci deju ya daba lama Seydina wax ni mère néna bu sañu famille bi téw parce que dafa am ñu koy ndokel ci. Donc dans le cadre de la famille parce que moi je ne mêle pas la politique et la famille. Walu famille politique dafa bok. Li mu ko man sédé modi ci walu famille lepp lo xamé té war na ci taxaw. Dana ca taxaw quel que soit la situation bu barke dem bu may tan di war ñew nak son bu bam dem bon da bu xewle xew la wo xamne soxla na famille bi tew su man suñ mako joxe information bi ni mu mën dina ñew tew ngir taxawayam ci biir famille lolu moy li ngay walla wi ci dess nak duma ci wax ndax je pense que fim ne ni ñun ñoo xamanteni mbir ni mu évoluer ñep xamanteni nga jéggal ma depuis ce matin nak dañ doon mirage Arona Seck bu baba ndiemé gey ngir ahmadou mo dilité mengrasmi té man ma yor secrétariat mo depuis ce matin la bëggoon ñëw pour féliciter la ndax bu fekkénté né amna ñu ñëw pour ndokkel ci la nga sakku fax ñu fami bi taxaw lu mu ñëw né bu doon 30 secondes war nañ fi taxaw cédé la sa taxaway ci biir fami bi ci point yo xamanté du waxu waxu biti donc lolu motax ñu ñëw taxaw fi fekké ndokkalé bi ndokkalé li ci dess nak benen wall la ñi ci wax ñu ci wax ah bon tabarakal bon ñu doli di la ñaanal sa tax waji fami bi yalla nako yalla doli saxal ndax ku nekk da nga sédé la nga xam man lama xam la sédé li ci dess nak duma ci wax ndax ku ci nekk amna sa gisine ku ci nekk amna ci interprétation lool daal duma ci dugg bon nak lool mo wax taxaw fi bon nak mu lay ñaanal ñu ngi lay remercier et ensuite ñu ngi lay souhaiter une bonne chance Je suis un peu plus de temps. Andi lolou du politique politique xagn na jara fa man waye politique taxu ko jox campagne taxu ko jox ay bokk yu dajala bokk ñu ay parti yepp ñu ko jox ko ñew sante maire Abdou Diaw en tant que politicien mais en tant que maire de la commune ci lu mu leen defal bu ñu joggé kenn ku nekk dem ci fa nga bokk ak fa nga teyé ñu ngi lay sante di la gërëm ñeen dal ñoo bas légui la la doora gis ndax yow da nga am ciir ci momadou diaw bi momadou diaw bi ñepp am ciir ci mom ndax li ñuy joxe suuf si ba mu koy joxe xoolul ku dëkk ngor ak ku dëkkul ngor ñepp la yémalé day nga ci mandarga pour wax ne li ñu wax ragal ñu ko ku juddoo nga ak ku juddoo ngor ñepp la jox fatim kon nak bas vous avez la parole ngeen dal jox ku ci dess merci xolo bi da ma wax dara ñun ñëpp ñu nekk alhamdulillah rabbil alamin wax leen bu baax baax na ko la ñu yalla sallallahu alaihi wasallam Mamadou Diaw ñi ngi lay nuyu di la sax di la xamal ni itam mbolo mi na la ci wax ñaari kaddu yow day fexal rek da waye nak bal yi jigen ñi yaay fétal way jigéen ñi ñooy bal fétal ñu yéx bét ko amu bal bo tal dana kak rek dana la xamal né yow da nga wara sant yalla di bék ndax ñi kat ku nekkon fi barap bu joggé fa ñi wëlbeuti ku diga bop di la top fi war nga xamné jamm nga fa nekkoo ndax mo ngi la wolal yalla nit ñi bopu nekki wul won jamm bi ñu la top té li nga xam lu jafé la billahi ma la ko wax nek fi bara ba joggé ba tok ci sa kër ñu sét ci seeni xel yu rafet sét ci seeni xalaat ñu tok ak yow di la ndokkel ci billahi amu ak lu jafé jafé la da nga wara sant yalla bu baaxa baax ñu di la sant le ndax ñu moy gannaaw ba yalla ak yontu bu wié ñu ñu noy sa lepp waye sa jabar jéga moy mo moy kin kumba
Yeah.
Je suis venu à la maison. Té suma ko lima ci wax kenn du ko dindi ya ko xam mo groupe gi yépp ma ci gëna doon xalé way mais groupe gi yépp man lañu gëna jox seen confiance té muy dëkk xawma lu waral loolu da ngeen bax motax bima ci ñëk moy wax ji limi bari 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 yépp ñuy tagaté ki ngeen di tag xam ngeen ko dédét ki ngeen di tag ngeen xamul parce que sëtu Omar Fouti wu la amna suma ko waxe dina jaaxal ñu bari tay di tekkini ko lan lañ ko nga tekk Abdou Awadjal ak Mbaye Awadjal ño bokku ndey ak bayyi Abdou Awadjal kiko jur moy Fatoumata bintou Tall di daw Cheikh Omar Fouti wu fukki at ak juroom ñent la am genn aduna bayyi fi ñaari doom muy Abdou Awadjal ak Mbaye Awadjal boko meñu meñu Je suis là. Moy mamam di mamu demba fay di mamu penda fay mi di sama mam dina wax mbirum politique reñu amé ci jëkël li tax moy wax mbirum politique moy dama dégg ñi nekk ak mom tag ko ci mbirum politique c'est vrai li ñi wax lolu c'est vrai jaw xajul ci yenn yi billahi wallahi wa ta'ala xajul ci yenn yi fekke na gis na deg na du benn yoon du ñaari yoon te waxon na leen ca campagne 1996 wax na leen benn point mam babu sam waroon na ko fekke ne ma si mbiri ban mooy ñaareel bi ma ne ko daa la ba mir naa leen ko wax tey laa leen di wax mooy ban point dama leen waxoon ne ku bëgg a dem da ngay ànd ak kuy dem yéen a ngi koy fàttaliku yegsi ngeen wala yegsi wu leen kon nag mooy deuxième point jaajëf gis nga monsieur le maire coow li dafa bari rek mais amoo noonu billahi amoo noonu xam nga lan moo fi ne bugg a wax bugg a siiw mais noonu du defee comme ñenn ñi ne noonu su doon defee comme ñenn ñi li la yàlla may nga réussir ko billahi du am du am moom noonu dafay jaral ba mu taxaw xaar la sa buntu kër defante koog yow ngoor noonu dafay dafa lay topp ci biir mbedd mi jëftan koo ko yow ci baatin ak zahir loolu lépp ana mu fan la mujj tey ana ñu ñoom nit ki mën na laa sori lool jege la lool am na ñoo xam ne tey jii soo nekkee ci combat bi luñ la sori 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 seen xel a ngi ci yow mën naa ci ñëm ñett ñooñu seen wet ñooñu muy wilaan baay bii ak baay bi ñi la seq ñooñu baay bi xam naa leen baay Ousmane Faye baay Sangoone ak Wilane duñ la sori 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 lu combat bi metti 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 ñu ngi seen xel a ngi ci yow sori nañ la lool mais jege nañ la lool am nga nag ay mbokk yoo xam ne jege nañ la lool saa yoo xëyee yaa ngi leen di gis ñu sori la lool su yeboo kuy ñaan na nga ñaan te ñu bàyyi jëf ji ak bàyyi waxu guddi gi ak dem leen te guddi gi te xam ne Cheikhou Omar Fouti mooy sa maam billahi wallahi wa ta'ala dara lañ ci mënul mënoon naa wax nag tey ba minuit duma kii mais nag fiñ toll ni sama xol dañoo wax ne newu fi waaye déedéet mam baa boog ni ak baa boog
Tonton de am lu wax kéro bamay fecc sabar ba nga wara jël par ma fecc ba ñibbi ci ñina ma ndax sama doom sama fi dafa dag ma wosil muy Mamadou Diaw ngeen dem yarax oñu ko nga ñëw di jël saat ñune na fi dafa suñu wa ñune numu tuddu ngay sambal Mamadou Diaw wa muy sama Mamadou Diaw mi ba leg kon Diaw yow da ngay japp demb te tay tax bu ngeen daan dem guddi commissaire au compte dem Casamance sama kër ngeen ma daan bay yow la ni jaay dem ba mam jaayé mais mam ba Mamadou Diaw ngen am ay Allah waye Mamadou Diaw yaay gor te yow yaa jara andal yow lu mamba bu guddu yaangi ci lu mu jog beccëk yaangi ci man do waxal sama bop de tay sama jëkkeer la taxawal man sama digënté yow dama ko tek madame Diaw mi sama digënté ak mom dama ko tek demal na ba ngor association mi suñu groupement bo jaagal bu ma koy natal kon yoy yeb dama ko tek waye dama andal sa digënté ak babu cër ñoo taxna ku dérëb bi sa ciow tay bayel ndax mamba bu tay wax nga ne su mamba bu xëccu bu xëccoo doon may mamba bu rek du do am ndax sa koku jogal samb lu ko xëccoo di may rek ñak na ndax mom man li ñuy wax naan da ngay am sa jabar ak jëkkeer duñu benn mom da uté jabaram ji ndax mom lu ko xëccoo di may rek ñak na lu ko histoire di may ñak na ko waye Mamadou Diaw yaay goré yaay gor yaa goré yaa bax yaa jara andal te nak li téñ la yeen bi ñewul man dokkat bay def say ma ñëw na mamba man Mamadou Diaw dama ko ragal ndax tay dama dugg ci biir ay responsable te lima lay wax xam nga ko di dugg ci ay biir ministère suñu waxee Diaw ba pare suma ñëw dama lay xoolaat fonkaale naar la ndax man mii sama xëy ni ma lay gisee ak fa nga toll xëy na xamuñu ko Mamadou Diaw sa karam rek nga jël insha allah bëgg nag yàlla moo xam yàlla ko yaas mamba bu nekk bi nag waaye mamba bu jigéen a ngi fi taxaw te xam naa bu ñëwee dina wax ni mu yaramam dafa neexul waaye moom wax ji gën a matale gën a màgg gën a ëpp solo moom lay waxee mooy jëfam may laaj ci pour bañ ci ñu mere jigéen rek ci def démocratie la góor ñi dañee bañ ñu ne bëggoon naa waxuma ci ku ci am lu muy wax ñaari baat dina tegoon ci góor ñi balaa ñuy jéggal si jigéen ñu rek ñoo ko ci am laaj leen mooy ñaar yooyu mooy yan mooy laa jib kees jib ñu jib nag moom ñëw leeral yépp waaw jib kees dama wax ne Mamadou Diaw mii moroomam la xaritam mu tudda ko doom bu góor lenn doom bi Mamadou Diaw moo ko ngénte bi doom bi màggee ba war a takk soxna maa ngi woon ci délégation bi Diaw moo def yëpp yéen dégg ngeen li may wax de jib ba génnewul dërëm ba tey alusi la neen fekk na ko ak sama mag jib ñëwul ak Mamadou Bey ngoon ñu fekk bëri na ak pour benn Mamadou Diaw moo def lépp te xam nga takk xale bu ndaw tuuti defal ko ay wareef jël ko ci guddi gi plus de 250,000 francs tout Diaw mi ñàkk ne ko keroog ci bés ba kon nag jib xees nee na defa 3 heures lay sant yi dafa lay sant gërëm na bàyyi laaj yàlla nee na nit ki dana nit doom te ñàkkula si ñaari dërëm ah waaye nee na comme ko fédde ci jàpp la boobu yàlla na sa turandoo gis loolu yàlla na sa turandoo gis loolu li nee na yàlla na la yàlla jàpp waaw jërëjëf Mère, bu moo di bu la ñëwoon dem ñu ñaanal góor gi càmm.
Je suis un homme qui a été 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 un homme
soxlawula ci soxlawula rek parce que dañu né kuy brancher nga brancher yalla mom mi do coupé parce que yalla amul gom faasé lu mu bind sayé té yow lo bind sayé légui li ngay jël di kay ci nit ñi ku né xamné conseil municipal dañ ka délibérer té luy génn ci kayit lay génn té ku génn ci kayit perception la jël perception la jël té yow lépp loy défal nit rek day lér da nga génn sa poche sa solde fekkaw ko sa solde jabar fekkaw ko sa solde waakar fekkaw ko tabarakallah ma sha Allah yalla na yalla may ndam yalla na yalla may ndam momadou yow yalla na yalla may ndam bama toge fi te tay waxuma rek billahi duma gor jerejeuf ngeen baax.